Salam alaikum mbokku internet ke djeg bi tv sa foye sopé xalé yi ma sha Allah tay ni la len téro ni la len nuyo voilà ni la koy tégué ci table bi tamen ma sha Allah ci sama and bu mignon bi nga xamné djek lol doj lol ma sha Allah am classe lol li tamen ah kay ma sha Allah ndax marbre la voilà and bu ama am solo ni nonu ndax dafa neex ci sou voilà mëna dugg fune mën na dugg fune mën nañ ko fa duggal bokk ko fa muy mijoté ni di saxar nank waw kay te dara xew donc ni ngeen koy gissé ni mom charbon lay jël charbon industriel yi lay jël voilà mu doon lo xamné da ngay taal tout rek tak mu tak nga tek ci dal di ciopati sa ciuray ba mu neex nga dal di ci def voilà so bëggé suru suru gis ngeen ni ñu mëna ko bokk fi muy gulli ndank ma dal di ci amalé sama xet bu neex ah kay voilà opuna lol sax waaw deug deug mu ngok voilà nima ko beugé la len ko yéné ndax xamna né sa suné lepp luñu def ngén gis né ma sha Allah ngéri ñu ngi ci ngén topé ko ñu né daf ci amé trop solo ndax né na len tangaay bi duma bëgg boyal boyal bu yañi nono bëgguma ko ci ndax non seulement dafa tang daf ñu yokku tangaay mais dafa doy war ndax na muy laké ciuray bi duñu arranger ci période bi ñu nekk donc da fay neex nga am sa and charbon yu ndaw yi man sax tay boy xol ben xal rek la jël ci and bi xalé yi boyal da ci tek ndax mën na jël xal normal sa xal bu ndaw rek nga tek ko ci tag sa papier al wida di ci def comme nima ko defé ni sama cameraman won len ko voilà su ma neexé def ci sama and sama capsule charbon comme nima len ko woné sank jël ben tek ci gaz bu taal 2 minutes rek après nga tegg def ci sa and bëgg sa papier à lu tek ci topati sa ciuray bu neex tek ci daal di dégg jamm té li ma ci neex moy fune nga ko mëna déplacer bu la neex aussi nga outé ko sa plat vert bu ndaw tek ko ci pour mu gëna neexa voilà té ak yoyu am nañ ci tamine ay couleur yu bari pour ngeen mëna def rek choix par rapport ak seenu décoration chambre yi ndax damay bëgg tout temps ñu jouer bu baax ci couleur yi mi tamine nak wax dëgg yalla fune mom mëna dem fune ndax encore rawul ba paré li nga ci bëgg rek ma sha Allah dina la ko ci jox bu mu doy da dafa doj lol nonu am classe da di stylé ndax ma sha Allah c'est en marbre pur et dur comme ni ko gissé nonu voilà donc lu ama am solo la voilà buma paré ci sama and bobu nak damay ñëw ak yeen ci benen façon and bi nga xamné amna fil gis nga ko ni dafa am câble mais day jël capsule charbon yi en même temps parce que néna len man tout temps dama len di bëgg jox ay and multi service yo xamné bu len nexé ngén branché ko bu len nexé ngén dindi branchement bi câble bi tal capsule de charbon bi tek ko ci pour and li nga xamné dañ len di wonné ci journée ay and multi fonction la parce que ñun and yi ñu faral di yor yépp pratiquement ni muy jël xé ci ni muy démé ci courant bi nonu lay jëlé charbon kessé ta and bi amna yo xamné pratiquement boko talé pour nga fay ko faaw nga débrancher ko bi nak dafa and ak contact bo xamné off lak on boko branché bo doyalé rek tañ bayyi aussi diko yagal ci tal bi nañ koy bayyi di yagal ci courant bi en quelque sorte so talé bu amé 5 à 10 minutes rek fayal wa daf ci am solo ñen ñi nak dañ koy débrancher wa mais façon yi du jar débrancher da ngay contact rek ñu fay parce que dafa and ak freezer su fekké da nga bëgg débrancher and bi déplacer ko fenen mën nga tal sa capsule charbon comme nima koy waxé ben capsule rek tek ci déplacer sa charbon foko bëgg yobbu ko dans la maison parce que tangaay bi aussi comme dañuy bañ safara bu bari bi damay suggérer gaay à ce que ñu utiliser la plupart du temps charbon industriel bi wala électrique bi dikoy utiliser nous modérer aussi nous xamné charbon bi dañ ci def ciuray bu yam en plus ñu jital toujours papier alu comme ni mako défé fi parce que technique de tal voilà machallah gis nga ko nonu mu ngi xéñ ta sax saxarul boy xol voilà lu ama am importance ci talum ciuray parce que tamit dafa am technique de brûlure yo xamné war nañ ko jangal jëf yépp ndax tibbu ciuray xëpp ci tal bu xonko ciur non seulement la nga ci bëgg do ko ci am ndax ciuray bobu dé ciuray madame Choy la lu mu neex neex dig mako yakal duma la ko baax ndax xet gam lay jox bokku tak gam la joxon donc nañ ci baye xel bu baax dafa am niñ wara talé ciuray bi pour valeur du génn en plus lolu mo ñu ci may jamm ndax moy tax duñ ci fébar ndax saxari su bari ci asma yi ak yenen ak yenen yi bari na donc yoy yeb nañ ci baye xel bu baakha baax dafa am niñ ko wara talé dal mu ngi non ma sha Allah donc am nañ ko ci couleur yoyu and bima len won sank gis ngeen bi bleu la et c'est très joli aussi bleu doré la voilà am nañ benen façon aussi bi nga xamné am nañ ko aussi momi ci couleur yu bari c'est en vert mais outé na ak bi fi ndekone jaar aussi bi c'est très très solide
parce que boobu dañ daan gis ne lu gën a bëri danaan démonté wul ci suuf ba dañ ko daan récolté waat. Voilà même ñi ko daan yóbbu en général dañ daan am boobu problème, mais bii c'est très solide. Fiñ ko jot a envoyé yëpp amul benn problème, mosul am lu ci détaché wu entre ci suuf ak ci kaw. Donc mën nañ confirmer ne bii macha allah c'est l' idéal. Bii nag amul prise moom, c'est en verre aussi et charbon kese lay jël. Gis ngeen ko noonu ci biir ni mel, moom capsule bi nii ngay teg charbon rek di rectal cendre bi di wàcc ci suuf nga dagg sa papier allu teg ci daal di tëj. Moom it mën na suuru, mën ngeen ko déplacer foo leen ko sentir ci toilette bi au salon chambre accouchée bi espace familial bi. Foo leen toog bëgg seen ànd jagaleen xet gi di neex rek mën ngeen ko jël pratiquement di ko déplacer nu mu leen neexee moom ak bii ñoo yem ci façon boobu. Voilà macha allah bëgg te tamit c'est décoratif vraiment c'est très très décoratif ndax gis ngeen ko ni mu toogee nii wax dëgg yàlla ak matière bi mu nekk ak design bi nga ko liggéeyee c' est trop joli. Bii tamit même chose tey foo ko teg tey balaa ngaa xam ne ànd la di nga xalaat lu ne c' est comme un trophée voilà ak leneen ak leneen donc voilà dafa stylé design la. Am nañ ci tamit ci couleur yi vert bi yeneen couleur ci couleur yi nga xam ne mooy vert yi nga xam ne vaisselle yi ñuy defee service yi couleur yooyu yëpp pratiquement am na ci ànd bi donc c' est en vert te am na ci sous forme d' autre couleur pour yéen ni ngeen koy bëggee ak ni ngeen koy bëgg marié voilà ak yenn accessoires yi nga xam ne da koy fekk ci kër gi macha allah. Biit ànd bu dooj la moom itamit moom it charbon kese lay jël gis ngeen ko noonu voilà mu def kubéeram noonu ci kaw c' est en verre ci kaw moom tamit ak décoration yooyu strasé bi voilà nga taal sa charbon capsule charbon teg ko fii daal dindi sa papier allu teg ci buñ ko fàtte benn yoon toppati sa tuuti cuuraay aussi teg ci dafa am solo am na solo ba yegg ci lool macha allah donc boobu itamit beneen la ci affaire yi. Léegi nak yaakaar naa su ma leen wanee gambu large bii ci ànd yi nga xam ne mën na jël charbon yépp ba pare am ci yoo xam ne mën nga ko branché en même temps parce que comme bii dafay jël charbon dañ koy branché en même temps même moom dafa am lampe dafa am veilleuse voilà boo ko taalee da ngay gis ne dafa am veilleuse en même temps voilà donc moom dafa am veilleuse boo ko branché te mën na it jël capsule charbon donc voilà moom it ànd bu rafet la. Amoon nañ nag design am mais tey dafa yokkaat leneen parce que lampe bi mooy nekk quelque chose boo xam ne daf ci nouvelle voilà mu def comme abat jour en même temps donc ànd boobu loolu mooy spécialité. Su ma paree foofu